أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sant naa yàlla saa borom di ko ñaan julli salmalam ci yeneen sang bi ndawam mu di sax wéy ba géej gi far. yàlla buur maa ngi muslukat ci pexem noone ak ci cat ci ku bon làmmiñ ak ci bët ak itam lépp luy njabar. yàlla buur yàlla ngay musal si la njàm wàcc say ndigal di la ñaan dëggu tey jubal mën a muñ lépp luy naqar. bismillahi arrahmani arrahim. wa qul lishaamitiina bi naa ñu yewwu tariqatuna ci xam-xam rek la tënku. wa qul lishaamitiina bi naa ñu yewwu tariqatuna ci xam-xam rek la tënku. baleen kontar bi tey soobu ci téerey lu fi réeroon ci ay aayaat nu xam ko. la fuuti bind moo di rimaax ku xam ko du tal di werente mbaate xuloo ba mukk. tayit xoolal la sufyaani yaxal mooy lifaadatul ahmadiya njëriñ nga am ko. jëlal jayshul kafiili bu cheikhu kansuus iraatunal araisi tam nga yër ko. yëral fatxur rabbaani mbaa jawaahir la cay xam-xam ci qur'an rek la jokko. wa faakihatat tullaabi maab ni baaba lu wuuteeg sunna doo ko fa gis ba mukk. sharabaay bu yetun lil istifaada la cay njëriñ ak xikam yooyee nga gis ko. kutub yi tey ma tudd fi man ku liir ko nga xam seeni boroom xam cheikh te yëg ko. jëlal kashful xijaabi nga yër ko bam jeex ne daa gis foofa ci ponkal ya dar ko. ku nekk ci ñoom mënoon naa jiite am ngir ci xam-xam ak wilaayatu ak ci jukko. tariqa bi nag ku jël ko danga ni dër yow fasal lii def ko alqur'an la gëm ko. tariqa bi nag ku jël ko danga ni dër yow fasal lii def ko alqur'an la gëm ko. lawal yuufu nudurahumu di tekki nedër ku ko def de war na ci moom matal ko. te ab tiijaan yamul ki di dem ziyaara di dem gàmmoog di waatee sëñ bi xam ko. balaa ngay nekk tiijaan nekk jullit te ak njullitee di sa jàpp sa diine fonk. balaa ngay nekk tiijaan nekk jullit te ak njullitee di jàpp sa diine fonk. tariqa bi daa ami jagle ki chartam bu chartu taxoo la muy chartal gisun ko. jëfeel chartam ya sàkku ngëneel ci buur bi ngëneel moom yàlla moo koy jox ku soob ko. xëyal wir dëkk wazifa mu sax subaak ngoon nga taqoo dem ca jàkka ja yiw nga am ko. xëyal wir dëkk wazifa mu sax subaak ngoon nga taqoo dem ca jàkka ja yiw nga am ko. wazifa na ngay taqoo di ko def ci mbooloo wareef la ci bépp tiijaan muy saxoo ko. limal charta yi tariqa bi daa ca fekk luzuma shar'i bépp anam nga def ko. shari'atuna ku taqoog moom dayaa jub ku fanku tariqatu tijjaani mën ko. shari'atuna ku taqoog moom demoo jub ku def li tariqa cheikh santa ni mën ko. te pour nga taqoo shari'a bi faaw nga mën kon ci ay atteem lu doy ngir yow nga jëf ko. te pour nga taqoo shari'a bi faaw nga xam kon ci ay atteem lu doy ngir yow nga jëf ko. limuk chartam ya ñaar fukk laa ki ñett ci faakihati tullaabi demal nga xool ko. su dee fatxur rabbaani yow nga taqoo limam foofee kakun la yemol du sut ko. su jot maye woon danaa koy wañ ñi ba mat walakin nii damay moytu guddal ko. su jot maye woon danaa koy wañ ñi ba mat walakin nii damay moytu guddal ko. la cheikh wax mooy fu ngeen déggee samay wax na ngeen koy natte alqur'an te seet ko. bu dëppook moom damay ki ko wax bu nekkee safaan waa am baxal loole xalab ko. wa hada al qawlu masdaruhu jotaayam la am ku ko laaj ne daan la sosal mu wax ko. da ko wax ngir tawaadu rek walakin lu wuteeg alqur'an du ko jëf du wax ko.
da koo wax ngir tawaadu rek walakin du wuuteeg alquran du ko jëf du wax ko. bu cheikh juumoon ku koy jubbanti fii na ku raw cheikhu tijaani ñun xamuñ ko. werante amul ne cheikh a fi raw ku am dut ci lii ma la wax ne seetal na seet ponkal yi wër ko. werante amul ne cheikh a fi raw ku am dut ci lii ma la wax na seet ponkal yi wër ko. maadallahi bul di xalaat ci yonnen lu ñaaw bu ko def de sag jublooy ku moy ko. maadallahi bul di xalaat ci yonnen lu ñaaw bu ko def de sag jublooy ku moy ko. uluma shar'i jàngal yow ba jeexal te boo amulee te boo mosulee ci yàlla du tax nga mën ko. li koy peesee di maarifa ak sharia ku am ca lu doy de am nga balance ba seet ko. uluma shar'i jàng ko yow ba jeexal te boo mosulee ci yàlla du tax nga mën ko. li koy peesee di maarifa ak sharia ku am ca lu doy de am na balance ba seet ko. mu am ay gaay yu jug di ko jéema peese li ëpp ci ñoom du poodu balance amun ko. mu am ay gaay yu jug di ko jéema peese li ëpp ci ñoom du poodu balance amun ko. la cheikh wax ñoom mënuñ ca lu dul di weddi di xasta di saaga ay dongaam yi gëm ko. di gaaral ak di sos ak itam di ŋàññi wali yi ak ñu baax ñi di deñooy ñi sañ ko. di gaaral ak di sos ak itam di ŋàññi wali yi ak ñu baax ñi deñooy ñi sañ ko. wa man aada waliyan lii ci dunya faqad aadantuhu bil xar bi xam ko. wali yi ñoom ku leeni lor da alku ca màggaayam ba buur yàllaay ki wax ko. xusuusan cheikhuna tijjaani moom mooy ki sut mbooleem wali yi nañ ko fonk te moom mooy tëbb bu mbooleem aw liyaa uy di leen nandal ci leeram tax ñu am ko. xusuusan cheikhuna tijjaani moom mooy ki sut mbooleem wali yi nañ ko fonk te moom mooy tëbb bu mbooleem aw liyaa uy di leen nandal ci leeram tax ñu am ko. nabiyu rahmate ki ko jox tariqam mu jàjji ca ruux ya sellal see ni jukko. ku jàpp tariqatu tijjaani gëm ko ndegam mu ngi def la war du torox du alko. li nekk ci biir tariqa bi ci dëxal yow gëmal tey mooy tu dëkkee naa gubul ko. fama sha al ilahu mu def ko maalam yasha du ko def de moom mooy buur kaweel ko. fama sha al ilahu mu def ko maalam yasha du ko def de moom mooy buur kaweel ko. wa aminu makri rabbil arshi juum na wa xaaifu makrihi kookee du sànku. ki wóolu pexey borom bi demoo di jaahil dëkkee wóolu pexey buur yàlla teet ko. ci waafir la ko way man mii walakin ci baxru tawil la cheikh daa nettalee ko. ci waafir la ko way man mii walakin ci baxru tawil la cheikh daa nettalee ko. ma yem fii kon di ñaan buur yàlla may ma jàpp tariqa cheikh saa njub gi yokku. di ñaan yàlla borom bi mu may nu mucc musal nu ci cat ci seytaane ci jukko ju ñaaw ak itam ci gàttuk fan te xeedi mu may nu tuub balaa noo dee di sànku. di ñaan yàlla borom bi mu may nu mucc musal nu ci cat ci seytaane ci jukko ju ñaaw ak itam ci gàttuk fan te xeedi mu may nu tuub balaa nuy dee di sànku. di ñaanal way juri ñaanal suyuuxi na yàlla borom bi fay leen yiw teful ko. ala al muxtaari sayidina salaatun wa taslimun shafaatuhu nu am ko. wa ma alin wa asxaabin ma taabiina di ñaan ci seeni may lu takku. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم المتشاعر أحمد التجاني. والسلام عليكم ورحمة الله